jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey jii nag ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci géejawaay tali bu bees marché bu bees ci mbir mu doy waar bi nga xamante ni moom moo fi daal di xew ci néeg bi ñu taxaw nag fii nag lu doy waar moom moo fi xew waaye lu metti ñaari xale yoo xamante ni dañu daal di génn àdduna ci néeg bi nga xamante ni foofu la ñu taxaw ci lakk-lakk boo xamante ni metti na lool loolu nag sabab fi suñu ay tànk ñun waa Wassare ñu ñëw ngir mën a waxtaan ak seeni mbokk ñaari xale yooyu ndax ñaari góor la ndax ñaari jigéen la ñaata at lañu am lan moo sooke lakk boobu bu ko defee ñun dinañu tàllal famille bi micro bu ko defee ñoom ñu indil ñu ay leeral ci mbir moom naka rek la demee ndax comme ni ma koy waxee ñu waa Wassare balaa ñoo def dara wala ñuy wax dara wala ñuy bind ci leen dañuy dem ci famille bi nga xamante ni ñooñu la mbir mi concerné daal di leen tàllal micro bu ko defee ñu indil ñu ay leeral ci mbir moomu naka la demee waaye balaataa may gisee ak famille bi rek ñaanal ñaari xale yooyu nga xamante ni ñoom ñoo fi daal di bàyyeekoo yàlla yërëm leen xare leen aljannay firdawsi fa ñu jëm gënal leen fi nga xamante ni fi la ñu jógee damay daal di gisee ak ñi nga xam ne moo di famille ñaari xale yooyu daal di leen tàllal micro ñu indil ñu ay leeral ci mbir moomu naka rek la demee. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Kumba Njaay laa tudd. Kumba Njaay tey ñu ñëw file ci géejawaay ngir seet si leen gannaaw ba ñu déggee naqar bi nga xamante ni moo dal ci seen kaw ci génn ak àdduna ñaari xale yooyu mën nga ñu wax lan nga ci xale yi. waa xale yi samay doomu rakk lañ ku góor ki sama rakk la ku jigéen ki tamit sama rakk la waaw ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañ maay seen mag waaw. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee ñaari xale yooyu nga xam ne ñoom ñoo fi daal di bàyyeekoo lan nga ñu mën a jox ci information ci ñaari xale yooyu naka la ñu génnee àdduna. waa xale yi dañoo lakk dëgg yàlla sama rakk bi rek moo fi nekkoon ci kër gi dafa doon fóot nag xale yi suuf lañ nekkoon ñu woo leen dañ yéeg ñëw añ mais sama rakk bi da leen defaral añ ba pare yéeg si kaw di weer léegi bi mu yéegee si kaw di weer xale yi bàyyi boolu añ bi daw dugg ci biir néeg bi tëju ci biir néeg bi wax dëgg yàlla nag ñun xamuñu courant moo leen lakk xamuñu dañoo taal xamuñu ñun daal ba pare dañoo tëj buntu bi fenente bi tamit dafa tëju non tëju ko caa dañ ko delloo waaw fenente yi tamit verre la noir fumé la ñu yéex koo gis daanaka ba ñuy xam ne xale yaa ngi foofu fekk xale yi lakk nañ ba ñor xomb waaw léegi. ndax néeg bi dafa amoon gaz bu fa nekk wala. déedéet amul gaz amul dara waaw. kon lan ngeen jot ne moom moo daal di faat xale yi. xale yi daal ñun wax dëgg yàlla mënuñu xam lan moo leen lakk. xamuñu ndax courant la xamuñu kii instant daal ci autopsie bi rek lañ sukkandiku waaw autopsie bi génn ko. d'accord mën nga ñu wax xale yi ñaata at lañu am. kenn ki 3 ans la am kenn ki 7 ans la am waaw. ñoom ñaar ñëpp ay góor lañ wala kenn ku góor la kenn ki. ñoom ñaar ñëpp ay góor lañu waaw. d'accord bi mbir mi di am waa kër gi dañ fi nekkutoon wala. non kër gi en général ñi fi nekk bëriwul sama yaay moo fi nekk ak sama rakk bu jigéen bi sama beneen rakk bi fii la dëkk ci suuf ki ci des su xëyee day xëy sama rakk bu jigéen bi rek moo fi des sama yaay dafa feebar waaw. d'accord ndax xale yi fan lañu wàññeekoo ci hôpital bi wala ci kër gi. non xale yi jot nañoo dem ba hôpital xale yi bi ñuy génn fi kenn ki sax moo dox ak tànkam ba wàcc ci suuf jot nañoo dem ba hôpital après noonu bi ñu ndogoo ba pare la kenn ki gaañu ku ci des nag tey la gaañu waaw. d'accord ndax xale yi dañu yàgg tëju ci biir néeg bi wala. déedéet ñoom néeg boobu sama néegu rakk bu góor la sama caatu yaay léegi nag foofu lañu lu ëpp fa la ñuy fooyee léegi xam naa dañu dugg rek yàlla daal moo xam lan moo leen lakk ñun moom wax dëgg yàlla xamuñu lan moo leen lakk déedéet. mais ginnaaw bu mbir mi amee ba lakk-lakk boobu am ci bi ngeen ñëwee fekk xale yi ci biir néeg bi yan anam nga leen fekkee. waaw fekkee nañ leen anam yu metti sax parce que xale yi dañoo lakk ba ñor xom fekkee nañ leen anam yu metti sax ki gaañu tey sax yaakaaruñ ne mooy njëkk a gaañu ndax kooku gën a métti ndax kooku bët yaat lépp a lakk waaw koo yaakaaruñ ne kookoy njëkk a gaañu mais yàlla def nag ku ndaw ko moo njëkk a gaañu waaw. ndax bi ngeen ñëwee dugg ci néeg bi gis ngeen matériel yoo xam ne nekk na ci néeg bi yu lakk wala xale yi rek moom ñoo lakk. matériel yére yi fa nekkoon moom dara génnul matelas yeeg yére yeeg dara génnul lépp a lakk ba jeex tàkk néeg bi dara génn fa dara. lakk-lakk boobu bu faat ñaari xale yi xamuleen lan moo ko sabab wala lan moo ko sooke. wax dëgg yàlla xamuñ lan moo ko sabab xamuñu ko.
jot ngeen ci kooru xale yi wala. kenn ki daal am nañu yaakaar dinañ jot kooram tey mais ki ci des lundi lañ ñu wax waaw. waaw xale yi moom metti na torop parce que sama yaay dafa feebar te xale yi ñoo nekkoon ay wéttalam fu mu tourné xale yi ñooy wéttalam ci biir kër gi dafa feebar dafa ABC budul dox fu mu tourné xale yi ñooy nekk si wetam di ko wéttali ñun instant yi looloo ñu gën a soge ndax man nekk ma fi sama kër laa nekk damay sëy mais instant bi daal ñun sama yaay moo ñu gën a jaaxal sama yaay moo ñu gën a jaaxal ndax moom mooy gën a wéet moom mooy gën a wéet. ndeysaan massa instant yi xale yi daal dinañuy génn àdduna ci lakk boobu ci biir néeg bi xamuñu lan moo sooke lakk bi xamuñu lan moo faat ñaari xale yooyu mais xale yi génn nañ àdduna ñu ñaanal leen yàlla yërëm leen xare leen aljanay firdawsi mais li leen ci gën a marqué mooy seen yaay ji nga xam ne dafa daal di am ABC daal di feebar tëdd ci lalam xale yi la defoon wéetal xale yi tey daal dinañuy dem wuy ji seen borom bàyyi fi meer bi wéetaange daal di ñëw dabaat ki nga xamante ni moo di seen yaay jooju loolu doon tiis si ñoom ñuy ñaanal ñaari xare yooyu rek ci barke weeru koor gi yal na leen yàlla yërëm xare leen aljanay firdawsi fa ñu jëm gënal leen fi nga xamante ni fi lañu jóge soxna si massa ñu ngi lay masaw bu baax xale yi ndax ñooy ay taaw wala. kenn ku jigéen sama rak bu jigéen bi kooku la mujjee am sama rak bu góor bi tamit kooku la mujjee am déedéet dencaguñ leen déedéet ñoo ko bokk soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Ndey Jóob laa tudd. Ndey Jóob ndax ci kër gi ñaari xale yi daal di génne àdduna ndax foofu nga dëkk ak lan nga ci xale yi. man fi laa dëkkoon man ak sama borom kër léegi ma dëkk fi nag dëkkin bu rafet sama jëkkër sama borom kër nag bu mu génnee àdduna seen papa ne ma dootoo génn fii tey wàccee naa la luwaas ndax dëkkin bi dafa rafet ñu daal di may wàccee luwaas bi faytuma léegi man ak yaayu xale bi ñu proché woon nag man ak moom torop ñoom ñëpp ak magam ji toog ñu bëgg ma comme ci famille bi laa bokk am ñoo xam ne sax dañ daan naan est-ce que man seen mbokk laa wala locataire laa si biir kër gi mu rafet lool nag sama jëkkër muy gaañu fekk mi ngi ëmb xale bi léegi waaw xale bi mu juddoo fekk maa ngi muuru bi ñu tuddee xale bi paa bi daal di wàcc ñu ne Ablaye lañ ko tuddee sama jëkkër waaw jour boobu moo gën a metti si man ma xam ne ñi ay gor lañ parce que ñoom seen bopp lépp luñ doon def sama saal lañ ko daan defee musuma wéet ci kër gi ñu ñëw tuddee ko xale bi mu rafet ndax maa xale bi ñoo bokk sax même jour anniversaire mais dañ daan boole suñu anniversaire kër gi neex ñu def ko benn xale bi bu ñëwee mu ne yàgg sa jëkkër yéen a bokk anniversaire ba ma génnee nag kër gi fi ma mos a dëkk suñu mosaan am xew fii sax yaay ji ni kaay jël sa jëkkër mu daal di ñëw fekk si fi ma dëkk dina toog semaine xale yi buñ ko namee tamit asek naa fii laa dëkkoon ma jóge asek naa ñoom ñëpp ko xam ma dëkkal maa ngi ba croisement Tivaouane Peulh mais buñ xale yi namee rek dañ ñëw jël ko indi mu toog kër ga boo ko ne sax Ablaye suba da ngay ñibbi mu ne ñibbiwuma ma ne ko boo réglé wul ñibbi mu ne ma ñibbiwuma damay ñëw fii sax ñu naan sa jëkkër mënoo ko woon a téye daa sob waaw mu rafet. naka nga jotee information que rek ne xale yi daal dinañuy génn àdduna. ñoom affaire bi mu amee dañoo jaxasoo parce que nga dem bàyyi sa doom di weer ñëw ki bàyyi doom dem marché ñëw fekk ñu lakk dafa metti taluñu woo kenn man sama doom ma ñëw gis ko ci fiis bi mu ne ma kay xool li ma gis photo bi ki xale bi njëkk gaañu noonu léegi bu ñëwee ma xool ma ne waa kii baaba la mu ne ma baaba la kay léegi ma daal di kii man na ko xale yi man ko baaba miñel gaañu na de waa baaba dafa feebar lu tax ñi woowuñu ma noonu laa def man tam ba sol sama mbubu ndax duñu def dara te seen mag ji toog woowu ma
paa bi wàccee kaamilam daf may woo ne ma suba dañu wàcceel paa bi kaamil mu ñëw bokk ak ñoom ba guddi mi ñibbi lépp daal lu ñu def ci kër gi boole nañ ma si waa ay famille lañ léegi ma daal di ñëw fekk buntu kër gi fees del ma ne xale bu jigéen bu dëkk si kaw ma ne waa Ami Ndaw lii baaba kañ la feebar mu ne ma xanaa yëgoo lu xew mu ne ko lan mu ne ma sa jëkkër sax mi ngi urgence ma sama yaram bi yëpp dee ma jaxasoo nag carrément noonu laa def ma toog xaar yaay ji ba mu ñëw ay ngoon léegi ñu ñaar ñëpp ñu jaxasoo yooyu fi métti affaire bi métti. mais yaay ji jotu la expliquer lan moo lakk xale yi naka la ñu faatoo. expliqué na ma moom wax dëgg fa yàlla daf ma ne bu ma ko nee Binet mu ne man dama doon weer si kaw bàyyi leen foofu ci ñu fu ñu doon lekkee bu mu paree dafa day wàcc rek fekk xale bi di koy woo ci li ma jot a expliqué doomam woote na 3 yoon mu ne ko foo may woowee ba mu ko waxee loolu gisul ci la seen néeg bi di saxaar moom loolu la si am wax dëgg fa yàlla loolu la ci am mënut a wax leneen ndeysaan lu dul loolu mu xëcc ba sonn ndax loxoom sax fii nii dafa xaw a lakk léegi bu mu defee noonu léegi benn xale bu góor comme defe naa présenté wu na mais mënul wax kooku daal moo daal di kii toj vitre verre kii bi ñu daal di fay lakk bi di wax dëgg fa yàlla xaw ma li sooke lakk bi moom man information bi la ma yaayam jox xaw ma si wax dëgg leneen nii rek xamante ni moo di sa turandoo borom kër moom kan la génn àdduna ni ki tey jii presque ay côté parce que man dama ko woo ci suba ma ne ko Binet waaw mu ana Ablaye mu ne ma ndey tey dama forcé pour ñu won ma sama doom ndax mënuma toog ñaari fa gisuma sama doom ma ñu fanaan si hôpital bi mais woo yóbbu nañ ma dañ ma ne ma nga ne la ci verre yi laa ko gisee ma séen ko léegi bi ma defee noonu man ma daal di sol sama yére sama doom bi daal di solu ñu dem ba si tali bi arrêt bi sama téléphone sonné rek ma tiit sama doom ne ma defal ndànk ma ko way Binet mu wootee man boobu xamatuma sax mu ne ma defal ndànk man ay Binet woote na parce que comme nee na ma amatuma yaakaar man tamit nelawuma ci la ma ne ndey mun waaw mu ne ma sa jëkkër dem na ñi laa ko yëgee metti loolu ndax foofu bëggoon naa jël beneen bus mais bus bi dem na ba beneen demaat mënuma faa jóg kon jotoo koo gis. gisuma ko de. ñaari xale yi ñoo bokk ndey ak baay. nit ak doomu nijaayam waaw papay xale bi ak yaayu kii ñoo bokk ndey ak baay ñoo toppalante kii mooy seen taaw. ñu ngi lay masaw bu baax a baax di la jaale di bokk ak yow tiis bi aussi. waaw. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Xawa Njaay. Xawa Njaay lan nga bokk ak ñaari xale yi génn àdduna. kenn ki bàjjanam la kenn ki yaayam la. gannaaw ba ñu la jaalee masawu la ci tiis bi nga xamante ni moom moo dal ci seen kaw lan nga ñu mën a wax comme information ci génn ak àdduna ñaari xale yooyu. waaw metti na daal ndax man dama gontu woon ba waaj ma taxaw ci mbedd bi dama doon génnaat sax mais dafa am benn suñu dëkkandoo bu wàññeeku woon may xaar rob bi jàll pour ma romb ci laa déggee ñu di yuuxu ma ne waa lu xew ma ñëw ba fii taxaw ma gis ñu ne ma seen kër a ngi tàkk ma taxaw ci balcon gisuma dara ma dugg damay dugg rek ma taseeg xale bu am 3 ans bi ñu koy yóbbu mais xàmmewuma ko parce que ni mu mel la parce que xale bi mu juddoo ba tey man ak moom la ndax lakk na lakk boo xam ni ma xàmmewuma ko ci la am geesu ne ma kii baaba la ma ni baaba ma dugg dama taxaw fii ci digg kër gi ma xool ci kaw rek gis mu ñuul ko ma ne kon man sama yaay dee na mu ne ma ne kon man sama yaay dee na ba may yéeg sax sama yaay laa doon wax dee na ma yéeg bay dugg ci couloir ma fekkaat sama mag bi uuf doom ji di yuuxu ma ñëw rek mu ne ma sama doom dee na ma ne ko dee na ma ne ko kii kay dee na may tudd yàlla jooyu ma sax ndax pour ma néew la yor
ci laa siggee xale bi woo ma ci laa xam ne mu ngi dund mu ne ma dimbali ma. mooy xale bu lakk. xale bu lakk bi mu ne ma jaar sama tur ndax ñoom Eli lañ may wax mu ne ma Eli dimbali ma ma téye loxo bi dama téye loxo bi rek loxo bi woo kongu ma sànni ko. massa vraiment metti na lool ndax ki nga xamante ni moo di xale bu ndaw bi nga xam ne moom moo njëkk a gaañu bi mu génnee ci néeg bi moom dafa yaakaaroon ne sax xale bi dee na xale bi siggi xool ko ci kaw ne ko Eli dimbali ma mu téye loxoom fekk xale bi génn àdduna. oh metti na ñu koy ñaanal bu baax a baax yàlla yërëm ko xare ko aljanay firdawsi bu ko dundul mënoo koo xam wallaahi metti na ci ñun ñii di wax ak moom waaye metti na ci moom miy wax ak ñun waaye nag àdduna nii la demal maa ngi ñëw la yàlla bu soxlaa rek ak jaam day mujjee ñàkk. massa soxna si massa Eli moom moo am ñaata at. man maay Eli mais ñoom Eli lañ may wax Ablaye moo am 7 ans kooku mooy ku mag ki kooku ñoom ñaar ñëpp ay góor lañ. d'accord mais xamu leen lan moo sooke lakk bi lan moo ko indeek yooyu. xawma parce que ba ma ñëwee fekk naa lakk bi am moom dong ak yaayam ak xale bi ak suñu cousin bi doon fay lakk bi ma gees ma ne ko Binet mu ne ma ma ne ko kon ana yaay ndax sama yaay mag la dafa feebar mais tànk yi damm na taxaw na fi lakk néeg bi lakk bi am ak saal bi ñoo takkaloo ma naan Binet dooma woon sama yaay ma geestu mu ne ma maa ngi nii waaw mu ne ma maa ngi nii ma ne ko kon yaay yaa ngi nii mu ne ma Binet fi muy jooy mooy yaayu xale bi ay ñoo xam ne parce que xale góor yi kenn nekku fi woon ñëpp a dem si rob ba ay ñoo xam ne dëkkuñu fi xamuñu leen ñoo ñëw nangu xale bi si yaay ji ne ko indil ñu yóbbu ko fekk xale bi génnul àdduna ñoom ñaar ñëpp kenn génnul àdduna ci kër gi ñoom ñaar ñëpp hôpital lañu génnee àdduna kenn ki ku ndaw ki barki démb kenn ki tey jotaguñu ci koor gi parce que xam nga yoon da cee am wàll ñoo ngi xool lu ko taal ay sant yàlla amul gaz parce que sama rakk bu góor moo fa dëkk amul jabar amul dara amul gaz amul dara. ndax dafa amoon tamit loo xam ne mën nañ cee taal néeg bi maanaam brigé wala almet ak yooyu. man mënuñu loo wax nii lañ ko taalee parce que fekkewuñu ko ñoom ñaar ñoo daw dugg tëj seen bopp ci néeg bi xamuñu lu ñu yor mënuñu laa wax bii la parce que yaay ku mag ki mu ngi woon foofu à côté di fóot sëgg di fóot ba mu ñëwee la siggi dugg gis affaire bi di génnee flamme ndax moom sax jot na dugg ubbi bunt bi ba ne day dugg flamme bi dóor ko mu dellu ci la yuuxoo nag parce que sama yaay mënul yuuxu sama cousin bi ñëw sama cousin bi neen ba mu duggee dafa lëndëm bu mënul duggee dafa toj vitrine fenêtre bi di xool parce que boobu flamme bi jàpp na néeg ba xàmmewuñu benn xale. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la jaale di bokk ak yow tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw. merci. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. man ka jaalaa tudd. jaalan nga ci ñaari xale yi nga xam ne ñoo daal di génn àdduna. waaw ñaari xale yi kenn ku ndaw ko am 3 ans sama doom nijaay la kenn ki sama rakk la ndax yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. d'accord si néeg bi nga xamante ni fi la ñu taxaw fi la ñaari xale yi daal di génn àdduna ndax mën nga ñu jox ay information ci mbir mi. waaw mën na nekk xam nga man fekkewu ma ko dama liggéey woon léegi ñu woo ma bu ma ñëwee nag fekk xale yi yóbbu nañ leen hôpital mais lu ma jot a dégg nu mu demee xale yi bu ñu añee ba pare ay 15 heures dañoo añ ba pare après ñoom ñaar ñu dugg fii si néeg bi ñoom lu ëpp fii la ñu foowee ndax oto yu ñu doon foowee yëpp fii la nekkoon léegi xam naa ñu dugg di foo ñoom ñaar kese fi nekkoon ñu tëj néeg bi nii buntu néeg tëj parenteer yi tëj vitrine yëpp léegi nag ñoom ñaar ndakate yàgg nañ fi léegi nag kenn mënu la wax almet lañ yoroon wala briquette wala genre mais néeg bi moom am na courant baa ngi dox je comprendre nga non lu ma jot a dégg xaw nañ fee yàgg ndax kooku noonu sama cousin bi ñu ko doon ku ñuy woon nii
kooku déggoon na jooy xale bi mais mu ngi naan kii lan lay jooy xam nga xam naa mu doon tànkam du jooy nag léegi moom ci kaw la dëkk muy wàcc rek romb escalier yi mu ne xaaral mu xool léegi mu muy ñëw di xool rek gis fii yëpp ñuul fii yëpp saxaar bi ñëw xam nga ndax ñoom dañoo tëjoon buntu bi dañ kaa frappé woon buntu néeg bi ak palanteer yi yaa ngi dégg léegi mu ñëw ñu kii laal loke bi tàng mënuñu ko ubbi léegi si lañ commencé toj verre yi nii yëpp après ñu ñëw léegi nag bu ñu ñëwee dugg si néeg bi mënuñoo gis xale yi lu ndaw li moom dafa tiit ba dugg fii nii si anuwaar fii la dugg waaw lu ndaw li léegi kenn nag bu mu ñëwee mi ngi jooy mi ngi wax yaay kaay dimbali ma mais yaay ji xamul fan la féetee ndax fii dafa bëri woon saxaar ba pare flamme bi dafa yéegoon léegi après si lañ jëlee ndox wàññi affaire yi léegi xale bu ndaw bu am 3 ans fii lañ ko fekk si armoire mu tëdd waaw mais jotuñoo génn àdduna fii de dañoo dem ba hôpital kenn ki. gis nañu lakk-lakk bi côté bi la ëppee fi nga xamante ni moo gën a ñuul ndax côté boobu la dooree wala. waaw ñun xamuñu parce que ñoom ñaar kese ñoo nekkoon si néeg bi waaye ñoom dañoo tiit ba mënuñu daw saxaar si safara bi mënuñ ndax buñ génnee buñ fëggee buñ ubbee buntu bi rek ñoom dañoo réer si néeg bi kenn parce que dañoo tasaaro kii dafa ñëw fii làqatu fii lu ndaw li léegi kenn ki nag moo taxaw fee di jooy di woo yaaji mais bu ñu ubbee mënuñu yaaji dafa dugg rek affaire bi attaqué ko mu génn waaw après si lañ ñëwee jël ndox ñëw parce que fii xale yu góor yi kenn nekk fi woon ñëpp a liggéey woon yaay moo fi nekk ak sama cousin boobu noonu léegi kooku nag moo mujjee ñëw xam nga dugg si néeg bi ñu wàññi saxaar si tuuti après si la duggee sauver leen léegi kenn ki yóbbu nañ ko hôpital kenn ki yaayam moo ko tiim nii ndax mënul si moom dara parce que xale bi melokaan yi mu nekkee woon moo garaaw dañoo dem yaram bi lépp dafa lakk kanam gi ba fii nii ñoom ñëpp a lakk mais xale bu ndaw bi moom kanam gi fii rek moo xaw a lakk mais moom saxaar bi moo sonal ba pare dafa am ay marla effons yi noonu nooyu boobu noonu la mais lakk bi daal metti na trop. mais xamu leen lan moo ko sabab ba léegi. kay kenn mënu laa wax lii la parce que ñoom ñaar kese ñoo nekkoon si néeg bi dañoo añ nii rek ba pare rek ñoom ñaar parce que ñoom fii la ñu foowee yoroon nañ genre oto yu ngande yooyu noonu fii la nekkoon xaw ma après dañ ko yéegal xaw ma mais ñoom fii la ñuy foowee waaw sama néeg. kon ñaari jigéen la wala jigéen ak góor. non kii la ñaari góor la. ndax xale yi dañ doon jàng école wala luñ. waaw kenn ki lu am 3 ans bi moom mënu jàngul mais keneen ki ku am 7 ans bi yooyu noonu kooku da doon jàng franco arabe waaw. ana papay xale yi wala seeni yaay. kii papaam kenn ki dafa tukki mais keneen ki papaam mi ngi fii nii waaw. ñu ngi lay jaale bu baax a baax di la mosawu di bokk ak yow tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw. waaw jërëjëf merci ok.